asalaamaaleykum suñu mbokk téléspectateurs yi comme ni ñu koy defee bés bu nekk si waxtu bi ñu ngi am mbégte ñëw yeesalaat leen seen xibaar météo tey si guddi nag mun nañ xaarandi ay taw yu yemamaay si gox goxaan yi nekk si wetu sow réew mi rawatina si gox goxaan yi nekk wetu Dakar suñu demee tamit si gox goxaan yi nekk wetu Casamance foofu tamit mun nañ fa nemmeeku ay taw yu yemamaay suñu demee suba nañ gis ni que asamaan bi dina dal naaj bi dina génn bu baax a baax te tàngaay bi nag nañ ko nemmeeku rawatina si gox goxaan yi nekk si bët gànnaar réew mi suñu xoolee suñu naatal satellite bi nañ gis ni que am nañ benn circulation cyclonique buy nuroox càlluweer circulation boobu nag dina andi ay niir yi nga xamante ne mun nañ andi ay taw yu yemamaay si guddi si gox goxaan yi nekk si wetu tefes bi suba nag asamaan bi dina dal bu baax suñu xoolee bu baax suñu naatal bi nañ gis ni que naaj bi dina génn bu baax wante mun nañ xaarandi tamit ay taw yu yemamaay suba si ngoon si gox goxaan yi nekk si bët saalum réew mi wàllum prévision bi tey si guddi comme ni ma ko waxee si njëlbeen mi asamaan bi dina bëri ay niir ay taw yu yemamaay yi nga xamante ne mun nañ ko nemmee si gox goxaan yi nekk si wetu tefes bi ak si sow réew mi suñu demee si bët gànnaar réew mi nañ gis ni que biddéew yi dina génn bu baax wante suñu demee si diggante Bakel Kaffrine dem ba Tambacounda foofu asamaan bi dina bëri ay niir wàllum température bi nañ gis ni température bu gën a néew ñaar fukki degré ak ñaar lay doon suñu xoolee si naatal bi tamit nañ gis ni que température yi dinañ dem ñaar fukki degré ak ñett si Saint-Louis dem ba ñaar fukki degré ak ñeent diggante Dakar Thiès ba Louga ñaar fukki degré ak ñeent nag mooy température bu gën a mag bi nga xamante ne mun nañ ko natt si guddi si suba si ngoon si nañ gis ne que asamaan bi dina dal bu baax a baax si gox goxaan yi nekk si bët gànnaar réew mi ak si digg réew mi suñ xoolee suñu naataal bi nañ gis ne que naaj bi dina génn bu baax a baax wante si bët saalum réew mi diggante Ziguinchor Kolda dem ba Kédougou foofu tamit mun nañ fi xaarandi ay taw yu yemamaay mun nañ am ay niir yi jógee Guinée niir yooyu nag mun nañ wàlliyaan ñëw intéressé gox goxaan yooyu andi fa ay taw yu yemamaay wàllum tàngaay bi nañ gis ni que tàngaay bi dina wàcc bu baax si gox goxaan yi nekk si wetu tefes bi rawatina diggante Dakar ak Thiès foofu ñu ngi fay xaarandi ñaar fukki degré ak juróom-ñeent lu des si dëkk bi nañ gis ni que température dinañ dem ba ëpp fanweeri degré tàngaay bi nag fu ñu koy gën a nemmeeku mooy diggante Louga Linguère ak Podor foofu température bi dina dem ba fanweeri degré ak ñeent kon mbokk yi si tënk tey su guddi ñu ngi xaarandi ay taw yu yemamaay yi nga xamante ni mun nañ ko nemmeeku si gox goxaan yi nekk si wetu tefes bi suñ demee suba nañ gis ni que asamaan bi dina dal du journée dimanche bi tamit asamaan bi dina dal bu baax baax si bët gànnaar réew mi ak si digg réew mi wante suñ demee si bëtu saalum réew mi diggante Casamance ak Kédougou foofu mun nañ fa xaarandi ay taw yu yemamaay tàngaay bi nag dina wàcc bu baax si gox goxaan yi nekk si wetu tefes bi rawatina si Dakar ñu ngi fay xaarandi ñaar fukki degré ak juróom-ñeent wante suñ demee si bët gànnaar réew mi diggante Louga Linguère ak Podor nañ fa gis que tàngaay bi dina fa dellu siwaat ñu ngi fay xaarandi fanweeri degré ak ñeent kon mbokk yi lii la ñu amoon si xibaar ñu ngi leen di dox dig jaajë ba suba